bëgg nañ ñëw ci Medina Gounass ci boppam xëy na temps bi du ko maye ndax ñi ngi lay soxla ci yu bare bare waaye Medina Gounass ci boppam gis nañ ne góor gi ko sanc mën nañu wax ne dans les 1900 la gane àdduna waaw ci yàggul waaye tey gis nañ ni bu ñuy lim këru diine yi ci Sénégal da nga tudd Medina Gounass te mbooloo may na leen ko xam-xam may na leen ko taxawaay may na leen ko lan moo waral góor gu tedd googu noonu am loolu ak fan la jaar moom ci wàllu ijaasa ci tarixa bi ak ci wàllu tarbiya ba am lu tedd loolu mu am nga xam ne bu ñuy lim mag ñi boole ko ci te pourtant ñañ koy boole lépp mat nañ ko waajur. alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax ci question bi ak fekkoon ne ni lii lu ñu war a xam la lool te itam lu ñu war a ràññee la lool xam naa sax waxtu bi dina gàtt waaye dinañ jéem a tënk moom Ceerno Cheikh El Hadj Mahamad Saïd radiyallahu taala anhu yàlla dafa dogal mi commencé ci baayam Ceerno Saïdu Alpha baayam mi ngi tudd Ceerno Saïdu Alpha baayam cosaanam ci Fuuta ci dëkk bu ñu naan Neere ci Mauritanie la nekk ci Fuuta Mauritanie waaw ci Fuuta Mauritanie Neere Ceerno Saïdu Alpha nit ku baax la doomu ñu baax te wilaaya xamee nañ leen ci seen néeg boobu moom nag yàlla dogal mu nekk ku bëgg mbaax ku bëgg yiw mu jóge Neere gàddaay traversé dex bi ñëw ci Sénégal ci dëkk bu ñu naan Cikkitte ci département Podor la nekk la ko fa yóbbu woon nag mooy benn nitu yàlla bu fa nekkoon ñi koy wax Cheikh Moussa Camara ku nekk xam nañ ko écrivain la boroom xam-xam la lool te nitu yàlla la Cheikh Moussa Camara waaye nag ci tariqa qadriya la nekkoon moom Ceerno Saïd Alpha mu ñëw ànd ak Cheikh Moussa di wut ci moom yàlla nekk ak foofu Cheikh Moussa ci Cikkitte yàlla dogal Cheikh Moussa Camara soxnaam bi Xawwa la tudd comme que gis na Ceerno Saïdu wóolu na ko lool Xawwa am na rakkam boo xam ne moom Ceerno Cheikh Moussa Camara moo ko yar ci loxo Xawwa la nekk kooku mi ngi tudd Xawali boobu nag Cheikh Moussa Camara jël Xawali jox ko Ceerno Saïdu Alpha Xawali boobu moo jur Cheikh El Hadj Mama Saïd Cheikh El Hadj Mama Saïd nag Mouhamadou Siraaj la tudd moom Ceerno Saïdu Alpha ndax fekkoon ni nitu yàlla la dafa doon jàng téere bu ñu naan Dalaa'ilul Xayraati di ko jàng turu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadul Haadi Muhammadul Amin Muhammadul Maahi ba egg ci turu Mouhamadou Siraaj tur boobu nag dugg ci xolam lool mu nadar su fekkente ne yàlla def na ma def kër ba am doom bu góor dinaa ko tuddee Mouhamadou Siraaj yàlla dogal Ceerno Cheikh El Hadj Mame Saïd mu feeñ àdduna ci Cikkitte mu tuddee ko Mouhamadou Siraaj léegi ñu naan Mouhamad Saïd dañ ko toftal ci Saïd comme que Saïd mooy papam ñu ne Mouhamad Saïd waaye turam Mouhamadou Siraaj la Mouhamadou Siraaj comme que papam Saïd la nag ñu toftal ko ci Saïd ne Mouhamad Saïd moo tax ñii turandoom yi am na ci ñoo xam ne Mouhamadou Siraaj yi nañ leen di tuddee am na ñoo xam ne Mouhamad Saïd nañ leen di tuddee waa kër yaayam ñi taftal ko ci yaayam ne Mouhamad Hawali moo tax am na benn góor bu ñu naan Ceerno Abou Baba ku bëgg ku am cofeel ci Cheikh El Hadj Mama Saïd la moom am na ñetti doom ñoom ñëpp mu tuddee leen Ceerno kenn ki mu tuddee ko Mouhamadou Siraaj keneen ki Mouhamad Saïd keneen ki Mouhamad Hawali ñoom ñëpp ay turandoo Ceerno nañ xam nga loolu wiraasa la dafa mel ni Ibnu Baba mu am ñetti doom kii mu tuddee ko Cheikh kii Ahmad kii Tidiane Cheikh Ibnu Baba Cheikh Ahmad Ibnu Baba ak Tidiane Ibnu Baba ñoom ñëpp mu tuddee leen Cheikh Tidiane waj moom Ceerno Cheikh El Hadj Mame Saïd nag ci Cikkitte fa la feeñee àddina 1900 waaw yàlla dogal moo tax néeg bi mu génn néeg bi nga xam ne ci la juddoo sax néeg boobu mi ngi foofu ba léegi tabax nañ ko di ko barkeerloo ginnaaw loolu moom Ceerno Moussa
mu gàddaay foofu ci Cikkitte dem ci fu ñu naan Gangil moo tax moom Thierno Moussa sax même Gangil bi comme que Cheikh Moussa fa la nekkoon dañ koy toftal di Gangil Cheikh Moussa Gangil moom ci département Matam la nekk Thierno Moussa dem nekk Gangil ànd ak nag njaboot gi yépp ak Thierno Saïdou Alpha bi mu eggee Gangil Gangil dexa ngi foofu soo ko traversé rek Mauritanie la mu sancal fa Thierno Saïdou Alpha dëkk tuddee ko almadinatul munawwara waaye nag ñi ngi ko gën a xamee gudel mooy gudel tasxiir la tuuteel xariyatu mooy wuro dëkk mooy wuro gurel muy dëkk bu ndaw ñi tuddee ko gurel Thierno Saïdou fa la fa la nekk léegi nag moom ci Cheikh Hadj Mamadou Saïd foofu ci Gangel fa la yaroo fa la duggee jàng waaye papaam nag fekkoonte ne nitu yàlla la am benn bés papaam tey si loxoom ànd ak moom ci benn garabu siddéem garab boobu ba tey xam nañ ko mu ne ko nag sama doom ñun man diine rek mooy suñu yitte fii ma ñëw du fii laa bokk diine rek moom ma fi indoon yow nag digal naa la fépp foo xam sa diine fa lay baaxee dama amal ci jamono boobu Ceerno ci ay at yu néew la moo tax bi papaam gaañoo mu jógee Gangel dem jàngi ci njëkkee na fu ñu naan bukki jawe ginnaaw loolu mu dem ci lon walla ngi ji lon waaw ngi ji lon ñun foofu mooy suñ cosaan mu dem ngi ji lon ci loxo Ceerno Yaro Baal Ceerno Yaro Baal mooy papay Ceerno Aliou Ceerno Yaro Baal bi ñu fay defee ziyaara tey Ceerno Yaro Baal nekk nag moom lu mat juróom-ñaari weer jamono boobu Ceerno Yaro Baal silmaxa la waaye dafay jàngale moo koy wommat nag di ko yóbbu jàkka ba guddi bi Ceerno Yaro Baal di génn àdduna moo ko yóbbu kee Ceerno Yaro Baal ñaanal ko bi mu nekkee Ceerno Yaro Baal nag Ceerno Xamme Baaba ci moom la jàngoon moom Ceerno nag bi mu nekkee ci Ceerno Yaro Baal dina dégg loolu Ceerno Yaro Baal di wax mbirum Ceerno Xamme Baaba moo tax bi Ceerno Yaro Baal génnee àddina mu dem ci loon ñëw ci Ceerno Xamme Baaba Talla nekk na fa juróom-ñetti at lam fa def tam ci ay jaloore ci wàllu taalu bi bëri na loolu Ceerno Xamme tam radiyallahu taala anhu Ceerno Xamme moom fii ci Ndakaaru la nekkoon waaye benn góor bu ñu naan Ceerno Ahmad Tijaan woon Podor la mooy cosaanam waaye Kaxaydi la nekkoon yaay Ceerno Xamme mës na bind yaayam lettre Ceerno Xamme yaayam ci loñ la nekkoon mais Ceerno Xamme moom cosaanam Sinthiou Bamambé la mooy cosaanam waaye yaayam waa ci loñ la mu bind yaayam lettre yaayam yóbbul Ceerno Ahmad Tijaan woon naka jàngal lettre bi Ceerno Ahmad Tijaan woon jàngee lettre bi gis lettre bi ni mu tëddee mu ne kii kan la mu ne ko kii sama doom la mu ne déedéet kii dum ko bàyyee nii Ceerno Ahmad Tijaan woon moo ñëw fii ba Dakar ñaan Ceerno Xamme bëgg naa nga dellu Fuuta mën a jàngal doomu Fuuta yi moo tax Ceerno Ahmad Tijaan woon boobu yàlla ko yàlla fa yiw mu ne Ceerno Xamme ne ko déedéet man nag sama kàttan bëriwul te Fuuta soo fa nekkee da ngay béy te man mënuma béy mu ne déedéet yow man maa lay yore moo tax bi Ceerno Xamme demee bitik la ko sargel Ceerno Xamme di jaay bitik di jàngale moo tax moom jàngale bi taalibe yi ngir yàlla rek la leen di jàngale déedéet Ceerno Cheikh Hadj Mamadou Saïd moo njëkk a taxañ matt indi ko li ko waral Ceerno Xamme dafay jàngale léeg-léeg sa soxna yi yónni kenn ci xale yi ne na leen jox nangam ñu jënd matt Ceerno Cheikh Hadj Mamadou Saïd di gis loolu mu xalaat ni lii nag gàcce la ñun kii mi ngi toog di ñu jàngal mais matt da koy jënd benn bés moom nit ñi jàngi moom jàngiwul mu dem ci àll ba taxañ mattu taxañ bëri indi waaye bi mu indee
wàcc matt bi Ceerno Hammet gis ko nee na Ceerno Hammet muuñ nee na muuñ googu ba mu duggee ci moom ba léegi génnul moo tax léeg-léeg Médina Gounass ay camion dañuy ñëw indil ko ay matt mu ne matt yii de benn taxañ bi ma taxañoon Ceerno Hammet moo jur lii yëpp loolu moom moo ko fa def même tam defal ko tool boo ko fa indi moo wataal bi ne leen mais ñun Ceerno mi ngi fi di ñu jàngal rek nañ seet donte tool foo ñu defal ko ak yeneen moo tax bi mu jàngee ci Ceerno Hammet ba jeexal nekk na fa ñaari at wala ñetti at di ko jaayal bitik moo tax bitik Ceerno Hammet bi moom moo ci nekkoon ba yàlla dogal Ceerno Hammet ñaanal ko jox ko tariqa tijaaniya ijaazaal ko Ceerno Hammet moo ko njëkk jox tariqa bi ijaazaal ko tam li waral mu ko ijaazaal soxnaam moom Ceerno neen Mariam Seydi la tudd kooku moo ne ko ne dafa jël bëgg tariqa bi Ceerno dem ci Ceerno Hammet ne ko sama soxna nag dafa bëgg la Ceerno ne ko moom yow yaa kay may tariqa bi Ceerno ijaazaal ko moom moo jox moo tax Ceerno Hammet moo ko njëkk a defal ijaaza ci tariqa bi Ceerno Hammet nag Chérif Mouhamadul Muxtaar ca xaay moo ko jox tariqa bi loolu xisam gudd na lool Chérif Mouhamadul Muxtaar Chérif Ahmad Tahar ca suufa moo ko jox tariqa bi Chérif Ahmad Tahar Saalik ibnul imaamil Waddaan ca Waddaan ci Mauritanie moo ko jox tariqa bi Saalik nag Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu moo ko jox tariqa bi moo tax Ceerno Hammet moo ko njëkk a jox tariqa bi yàlla dogal Ceerno Hammet ñaanal ko mu jóge ci loñ dem Oréfondé nag dafa demoon rek pour dëkk fa samp fa kër léeg-léeg nag mu jóge ci loñ maanaam mu jóge Oréfondé ñëw ci loñ ziyaara Ceerno Hammet dellu ba yàlla dogal nag mu am xalaat dem Kolda benn magam mi ngi fa bu ñu naan Ceerno Umar Touré ñoom ñaar ñoo bokk dëkk neere fa seen cosaan te Ceerno Umar Touré mu dem foofu pour ziyaara ji ko Ceerno Umar tam mi ngi yore jigéenam koo xam ne papaam ak papay Ceerno Cheikh Alaaji Maalik ñoo bokk benn baay soxna Mariam mu dem Kolda nag fas yéene nawet fa comme que taalubee la am lu mu sabablu delloo këram moom loolu moo ko yóbbu woon waaye yàlla nag moo xam yàlla moo xam lan moo ko jógloo bi mu demee Kolda nekk fa yàlla dogal nag Ceerno Ahmad Baro Mbuur bàyyi Ceerno Mansour Baro moom tam am yóbbante bu xadara yàlla yónni ci moom jëm ci Ceerno Cheikh Laaj Maama Saïd mbir mi ñëw ci moom benn yoon comme que taalibe bu dëggu du gaaw a yàkkamti mu neggandiku mbir mi ñëw ci moom ñaareel yoon ba ñetteel yoon nag mu xam ne lii jógul ci seytaane te xadara yàlla bi mi ngi ñëwee ci melowu Cheikh Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu am lu mu ko digal na dem Kolda gise fa ak Ceerno am luñ ko digal na ko na jëflanteek moom yàlla dogal bi muy jógee Mbuur fekk sax soxnaam alhamdulilah rabbil alamin yàlla def mu mucc doom bu jigéen la amoon mais mu ne du xaar tudd bi su tudd bi jotee rek nañ ko tuddee a sayyidatu Maymunatu ki nga xam ne kenn la ci soxna yonent yi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxna Maymuna Baro Ceerno Ahmad Baro dem Kolda yàlla dogal bi mu demee Kolda Ceerno Umar Touré fa la dal guddi la ñëw fekk nit ñi tëdd nañ ci mbaaru digg kër gi rek la fanaan jaamu yàlla ba fajar Ceerno jóg pour dem jàkk fekk ko fa xamante wuñu ñu dem jàkk julli fajar wasifa ba pare delluwaat ci kër gi mu dem ci njaatigam Ceerno Umar Touré ne ko nag am nañ fi gan bu baax ñu dalal ko indi ndékki ñu ndékki ba pare ñu toog di waxtaan mook Ceerno Ahmad Baro diggante taalibe ak taalibe Ceerno Ahmad Baro laaj ko lan moom mu laaj Ceerno Ahmad Baro laaj ko lan la jàng mu wax ko la mu jàng yépp moom tam mu laaj Ceerno Ahmad Baro lan la jàng ba ne ko man de alhamdulilah rabbil alamin alquran moom yàlla dimbali na ma mokkal naa ko bu baax a baax a baax a baax yàlla dimbali na ma ci loolu waaye nag ci wàllu xam-xamu sharia moom
laxdar bi rek laa ci jàng foofu sori ma fi ci xissa ñi ne Ceerno bi muy nettali loolu Ceerno ne ma ne ci sama biir xol man de ndeke am naa taalibe waaye mu ne Ceerno Baro génn téere ci walisam téere bi Jawaahiral Maani la mu ne ko ubbil mu ubbi mu ne ko jàngal Ceerno di jàng Ceerno Baro ko taxawal mu ne ko firil mu ne ko déet ñun Jawaahiral Maani de Cheikh Ahmed Baba bi ñu doon jàngal dafa ni lii dañ koy barkeerloo rek waaye du lu ñuy firi Ceerno Baro ne ko déedéet toppaat si mi ngi nekkoon ci ay baytu yoo xam ne tatahhar bi maa il ghaybi in kunta daa sirri wa illa tayammam bi saidi wa bi saxri Ceerno Ahmed Baro firil ko bayti yi waaw wax ko ci lu kéemaane wax ko ci loo xam ne dugg na ci xolam lool ci la tàllal loxam nee na bëgg naa nga yeesalal ma tariqata tijaan yi ci la ko Ceerno Baro feeñoo nag ne ko man nag dañ ma yónni ci yow xadara yàlla moo ma yónni ci yow wax ko nag yóbbante bi yépp lañ ko waxoon na ko jox yépp mu jox ko mu nekk ak moom fukki fan ci fukki fan yooyu mu jëflanteeg moom lu bari ci biir tariqa bi wax ko tam yu bari nag yu nar a ñëw ci biir dundam yépp mu nettalil ko wax nag moom lu bari fukki fan nekk nañ foofu Kolda mësuñoo xamante lu dul Kolda lañ xamante ci biir fukki fan yi ñu nekk foofu Cheikh El Hadj Ali Thiam moom tam jóge na Medina El Hadj ak Kolda sorantewul ñëw di dem fu ñu naan Suqbulti pour def fa daaka dal ci Ceerno Umar Tuuti fa la yendoo ñoom ñëpp ñi dajaloo foofu julli doo tisbaar déedéet moom Ceerno Cheikh El Hadj Mohamed Saïd Ceerno Ahmad Baro ak Ceerno Umar Touré ak El Hadj Ali Thiam mbooloo bi mu àndaloon moom Seydi El Hadj Ali Thiam Ceerno nag xamoon na Seydi El Hadj Ali Thiam ci wàllu dégg nag fekkoon ne bi mu nekkee ci loñ Seydi El Hadj Ali Thiam dina jël ay taalibe bi yónnee leen ci loñ ci Ceerno Ahmed Baba pour ñu fa ñëw di jàng suñu ñëwee nag ñoom taalibe yi seen melo ak seen ni ñu mel neex ko lool fekkoon ne dañoo yaru ci sunna ak yépp moo tax mu bëgg Seydi El Hadj Ali bëggaale taalibe yi moo tax bi mu demee Kolda façon na yéene dem ziyaara ji Seydi El Hadj Ali far Seydi El Hadj Ali fekk ko foofu ginnaaw loolu Ceerno Baro nekk ak moom fukki fan dem moom Ceerno ginnaaw loolu mu dem Medina El Hadj ziyaara ji Seydi El Hadj Ali Seydi El Hadj Ali nag yàlla da ko dimbali moom tam moom Ceerno Aliou dem Njaay Kunda waaw moo ko jàngal moo ko jox tariqa bi moo ko ijaasal defal ko lépp Ceerno Aliou dem boobu kii sëriñam ci tariqa bi mooy Muhammad ibn Ibrahima ci Soppulde fi ñu naan ñoomi Ceerno Baaba ñoomi sët la ci Ceerno Muhammad ibn Ibrahima Ceerno Baaba dem Ceerno Baaba ñoomi Ceerno Umar Karang mooy baayam Ceerno Umar Karang nag Ceerno Muhammad Ibrahima mooy papaam Ceerno Muhammad Ibrahima nag ki ko jox tariqa bi mooy Ahmad ibn Abi Bakri Touré kooku ci Aéré Lao la nekk Ahmad ibn Abi Bakri nag Cheikh Omar Fouti moo ko jox tariqa bi Cheikh Omar Seyd Mahamadul Ghali Cheikh Tidiane silsil boobu nii la mel léegi nag moom Ceerno bi mu demee Medina El Hadj mu gis Seydi El Hadj Ali na mu dëkkee ak sunna bi na mu fa mel comme ni nga gisee Medina Gunaas ni nga ko gisee melo woowu ci Seydi El Hadj Ali la ko Ceerno jëlee bi Ceerno gisee loolu Kolda la bëggoon nawet mais mu ne léegi dafay bi mu dellu see Kolda mu wax ak njaatigam Ceerno Umar Touré léegi da nga may dimbali ma dem naweti ji Medina El Hadj Ceerno man ne ko déedéet yow jël nga gerte ba pare mu ne ko déedéet il faut dimbali ma rek mu dem nawete foofu yàlla dogal nag moom Seydi El Hadj Ali moom 9 ans lu jiitu ñëwu Ceerno moom yàlla wonoon na ko ruuxu nit koo xam ne yàlla dina ko indi mooy dimbalanteeg moom ci mission bi mu nekk te kooku tam mooy continuer mission bi moom yàlla wanoon na ko loolu ba dajale woon na waa dëkk bi yépp rey nag saraxe ñi def ñaan ruuxu boobu mu gis yàlla na ko yàlla indi
moo tax moom bi mu gisee Ceerno rek xam na ne li mu doon ñaan lii la waaye nag ñëw na waaye yeggagul moo tax mu nawet ak Ceerno ci biir nawet bi Ceerno moom su nekkul ci tool yi rek mi ngi ci wetam di taataan waaye moom nag xam na ne moom xam na kii la ko indi Ceerno moom ci wàllam dafa ñëw rek sàkku mbaax ak taataan mbaax ci nitu yàlla waaye Seydi El Hadji Ali moom xam na moom moo tax moom mi ngi jëf-jëfam mi ngi liggéey ci Ceerno ci baatin la muy liggéey léeg-léeg nag mu am lu mu ko junjal ci waxtaan waaye moom mi ngi def xam nga nitu yàlla yi dañoo kéemaane lool muy def li muy def mu nekk ak Ceerno foofu ba nawet bi jeex Ceerno amul la mu doon am dellu Kolda préparé dellu Fuuta Oréfondé waaye bi mu yeggee daal ay weer yu néew mënatul nekk Fuuta mu dem ci Ceerno Hammet Baba comme que mooy sëriñam mooy léppam ñaan ko ndigal bëgg naa gàddaay dem dëkk ji Medina El Hadji Ceerno Hammet ne ko dégg naa ko waaye nag dinaa la tontu ba diiru waxtu Ceerno Hammet woolu ko ne ko mu ñëwoon ziyaara ci loon Ceerno Hammet ne ko lang ma tàggu woon nag jox naa la ci ndigal mu bind leetar ci Seydi El Hadji Ali ndax ne ko kii sama doom la waaye dimbali naa la ko ci mission bi nga nekk xoolal nitu yàlla yi ñoom duñu xëccoo taalibe nii la demee Medina El Hadji moom nag ak njabootam yépp mu gàddaay di Medina El Hadji moo tax Ceerno yàgg na gàddaayal yàlla baayam bi muy jógee neere ñëw ci Kitte dafa gàddaay ginnaaw ñu jóge foofu dem Gàngil moom yàgg na gàddaayal yàlla léegi nag bi mu ñëwee Medina El Hadji El Hadji Ali jël yépp te ko ci loxom woowaa dëkk bi yépp ne kii moo doon imam waaye léegi Ceerno mooy imam Alpha Mama Tumba moo fa nekkoon imam mu ne léegi Ceerno laa def imam mu wax nag foo dina fi xat ku nekk la taxoon mu def ko imam mu ne Alpha Mama Tumba moom yàlla may na ko suy jiite nit ñi balaa muy kàbbar dafay teewlu ba néegu kàbbar bi nekk ci kanamam mu soog a wax allahu akbar moom yàlla mayee na ko noonu waaye Ceerno Cheikh El Hadji Mama Saïd mii mën na leen jiite moom su yëkkatee loxam balaa muy wàcce loxo yi fekk xadara yàlla wax na ne képp ku julli ginnaawam sa yaram aram dugg safara ci nii la nekkee Medina El Hadji nekk fa nag ba Seydi El Hadji Ali wàcc liggéey wala mu wàcc liggéey tam wax na lépp testament wax na lépp dénk na ko la ko yàlla dénkoon yépp ne ko nag sama ginnaaw soo fi mënee toog baax na su mënul toog dem waaw mu ne ko nag su doon man la mi yaxataa daa ko daa jaxan mi su doon man la du ma dem fii du ma dem fële du ma dem fee laay jëm fee boobu mu joxoñoon nag mook Medina Gounass presque nii mu jóge Kolda mu après desi Seydi El Hadji Ali def na Medina El Hadji lu mat 40 jours jóge foofu dem Kolda après Kolda nag ci la jóge Kolda nekk na fa juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer ci la fa jóge nag pour léegi moom ci wàllu boppam mi ngi dem Fuuta dellu fu mu jóge woon ci la yara jeena ba boole ko rëbbkat boobu mi ngi tudd Samba Ba mu ànd ak Ceerno ak yenn ci ay taalibe Ceerno juróom-ñaar nañ mbokk yi topp ak di bàyyi xel Wilane TV loolu mooy sunu entretien bi ñu amaloon ak Ceerno Mouhamadou Siradio Anne bu Medina Gounass bu Seydi Ahmed Tidiane Ba léegi nag ngeen xaar 4e partie bi ndax mooy leeral dëgg-dëgg lan mooy historique gu Medina Gounass naka la Ceerno def ba sanc ko naka la ko Ceerno sancee ci zahir lan moo ci feeñoon ci baatin lan moo ci feeñoon loolu yépp ku ko bëgg a xam da ngay xaar dernière partie bi te mooy 4e partie bi incha allahu taala entretien bi nga xam ne Wilane TV amal na ko ak sang bu tedd bi ñu koy ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér muy Ceerno Mouhamadou Siradio Anne bu Seydi Ahmed Tidiane Ba al xalifatul am lil usrati al Gounassiya fa tabarakallahu ñi ngi leen di gërëm ci topp bi nga xam ne topp ngeen ko waxtaan bi ak mbokk yi nuy woo fu nekk di rafetlu waxtaan bi di wax ne am nañ ci satisfaction lépp dañ koy delloo sëriñ bi li waral nag ñu di ko def extrait par extrait bëgg rek ngeen mën a jëriñu ndax temps amul toog déglu émission bi lépp intégralité dafay jafe moo tax ñu leen koy jox par extrait jërë ngeen jëf yàlla mottali